Les spectateurs, vous connaissez que nous lundi nous sentons accent santé de lundi remercier vous baha baha et de lundi balou aussi à qui vous record d'une jugée yal n'y yal mais goudoufan aguer du bolé holly indi diam ou fait et puis réussi dans les projets t'es un facile n'a qu'andre que quoi maintenant qu'un autre représenté à travers Sénégal Afrique même ici en Italie où ça se abdou gay nous connaît d'aller facile n'a que wartan n'a mon le jim qui actualité à gloudium t'a mis qui dîner ou ça se mangline. Waalaikum salaam wa rahmatullahi wa barakatuhu Adja Sophie Adja sax moy ku dem mak wala yaangi wacc sama tourne dem na ah ma sha Allah mu ngok kon Adja Sophie ñu ngi lay nuyu bu baax nga nek kenn ci man di sama conseiller parce que bari na lu ñuy waxtaan ci diiné parce que ci keuru diiné nga bokk malgré ñu bari xamuñu face bobu ci yow waye doomu daara nga ñu ngi lay nuyu di nuyu ñepp ñi nga xamé ci waxtu yi ñu ngi tewlu. Merci beaucoup, c'est avec un grand plaisir aussi d'être avec vous parce que Mario Tay voulait vous y aller. Machallah, je suis content trop que nek fi ak yow tay. Oustas nga nek fi en Italie, ñepp di la woy Oustas Abdou Gueye. Oustas lool nan nga koy dundé da nga nek fi en Italie comme ko xamanteni que da fay yefu Oustas rek wala da nga am yenen activité aussi yo xamanteni mom ngay dundé. Eh jerejeuf fi lima fi andi danaka mo fi andi ñu bari moy outsi khalis ñu ñew nak comme amna luñ jotone na jang tuti am ñuñ ci tane ñu len ci dimbali waye mujju gi mu xaw upp doole lol ba danaka dafa jël suñu temps yep mën na wax ni lu upp fukki at ak nangam ngi ni duma nelaw ñenti waxtu jamais 4 heures de temps mënu mako teud ñemeto fay sa téléphone parce que yaangi baye xel ne amna ku bëgg wax ci diiné am lu muy laaj donc doko ñemé bu baax donc danaka fiñ toll ni diiné bi lañu gëna dund ko opéra yo bi yalla bo li ñu nak ak patron bo xamé ni mom tam ku gëm diiné la chrétien la mais ku gëm église bi la ba waxtu wo xamé ni taggu nañ ko ci lu jëm ci diiné daf ñukoy yombalal baye ñu dem waye oustaz bi dal lañu gëna dund fi tolni ko opéra yo bi malgré nak ligéy bi mo ñu gënal nak luñu am parce que ci lañuy tedd deug la oustaz avec un grand plaisir comme niñ ko waxé légui parce que li nga wax mom mën na ko témoin parce que gis na ni vraiment li nga yëngatu ci walu diiné bi aussi waye dañu nekk fi nga xamantene moy Italie depuis quelques temps gis nga ñuy dund nak ay jafé lu jëm ci fièvre covid-19 mala doon laaj rek nan nga ko dundé. Waaw sant yalla jamono covid bi comme ni mako faral di waxe dama dem def presque 400 km par jour ci jamono yim gëna metté dina yu wax ne damay tal auto fi Bergamo daw ba Milan duma tassanté ak ben auto loolu ay ambulance jogé fi dem ba Brescia la même chose yalla dimbali ñu nak julli ni di si remercier de passage suñu mbokk arabe nga xamé né ñom dañuy bay sen war ci diiné lool gor goru nañ ba am fi cimetière Brescia Cremona Bergamo bu Bergamo mom c'est spécial parce que gor ñi ak jigéen yi sax dañ leen di ber donc ci côté bobu dal ñu sant ci yalla ak covid bi ba suñ mbokk yi nga xamé né génn nañ fi adina ñëpp dañ leen fi mujjë denc ci anam bi nga xamné mom la l'islam bëgg loolu sant yalla la ñu dox ci nak djégo yo xamé né suñ borom rek mo ñu sutural sam yaay dama ko daaw wo mu ne ma yow da nga yoré problème xol bul génn sama docteur ci bopam daf ma téré won génn mais alhamdullilah rabbil alamin ku ci waru la dess do ci dess loolu lañ gëmon mo taxone nañu ne won nañ taxaw julli li suñ kemp tulay katan deug la machallah loolu rafet da lool oustaz nga nek tammi ñu tu diiné mais yemo rek ci du jëm ci diiné bi ndax te yaangi dox tammi ci yo xamantene ci actualité ak yenen ak yenen xamna bu si kanamé tuti tammi dinañ gëna dugg ci loolu nga bokku nek ci diiné go xamantene machallah muy musulman nga di faral di jangalé di won sénégalais yi nek fi sen diiné nuñ koy ki est-ce que fi en Italie sénégalais ñu ngi tenir bu baaxa baax li nga xamantene moy sen diiné surtout nak njabot gi dedet diiné ñak pexé la neexul di wax mais ñun sénégal danaka julit yi ci cadre mo upp julit yi pratiquer lool nak daf ñoo wal ba bi ñëwé Italie daf ñu fé wal dina faral di wax né président daïra bo xamné buñ la fëggé guddi laaj la faraté julli xamuloko da nga dem bu mënoto dem discothèque mo la yobbu ci président daïra nek fa nak diko xëccio ak ñi nga xamé dañoo jang
lolu musiba la luñu wara éviter la té nak yonent bi dafa nek kullukum ra'in wa kullukum mas'ulun 'an ra'yati kenn ku nek ab sam nga té sam bu nek dana laaj lan ngorom sam yowmal khiyam légui xëccio daayira yi xëccio président vice président mo fi nek way ñi ci dundu diiné lu neew la likay waral moy tay bo xolé dëkk bu melni Italie dañuy organiser daayira di euro par fin du mois 5 pour euro par fin du mois nañ jënd kër Serigne Seck nañ jënd kër Serigne Diaw mais gisoo fi juma bo xamné sénégalais yi ko taxawal kër Serigne Diaw ak Serigne Seck nak bari na fi lool lool rek fi nek waye juma nga xamné day représenter julit yépp amu fi bo xamné sénégalais yi ko taxawal amu fi buñ bëggé julli juma ci ñaari lañuy dem batay c'est à dire kon fan la suñu l'islam tollu l'islamu serigne diawla ak serigne sek waye du l'islamu suñu borom subhanahu wa ta'ala te yalla dafa waxone anal masajida lillahi jakay yalla mom moko mom benen bi moy da ngay gis daayira bo xamne day jale 15000 euros di xaar serigne sek ma nek senegal ñu passal ko mu ñew wax fi ñetti baat yo xamene danaka fola ak re ak wax lu lu deug parce que da ngay gis koy gamu di wax nit ñi di retane ngay conférence di wax nit ñi di retane mais li ngay retane lo nit ñi du deug ci dina l'islam fen lay tuddu ta fen dafa haram ci ab julit mais dañ koy neexale sen conférence pour am dara ta daayira bobu organiser lolu amna ko xamene mu ci bi daayira bi ñak ligeyam wala mu ci daayira bi limi am doy ko duñ jël ci 15000 euros yoy dimbali ko mais dañu préférer andi Serigne Diek sek ak Serigne Diaw ku nek réel grand bobu te mën na am 100 euros yang fay joxe sa soxna mu ko soxla ci biir kër gi te joxo ko donc ñun suñu diiné l'islam da naka diiné dina yere la mais du dina xol li ëpp ci ñun ma gis le tamit nga nek ko xamantene da ngay faral di jangal ay xalé ay doomu sénégalais fi di leen di jangal seen diiné nonu dafa nek lo xamantene da ngay liggéey ñu né fay wala da ngay jëg rek diko def ta yalla tax ndax social je le fais gratuitement xalé yi sax ma leen di jëndal kay ma leen di jëndal téré ma leen di jëndal bik dañ koy def ta yalla rek tax parce que man yalla dafa ma natou ci jang ak jangale dama koy def par amour buguma ko ma jox benzina buguma ko ci fay buguma lepp lepp man na koy defal sama bop mais nak mu nek lu jafé jangal xalé lu jafé parce que parents yi pour def grâce matinée motax ñuy andi xalé yi mais ben ño ci yobbu sen dom parce que dañu wara jang en général xalé bi day ñew kay bi bimu ko teyé wala téré alcorane bimu ko teyé dimanche mom lu ko gëjë tiji wat ba dimanche ñëwaat c'est que compiti yi mi am ci école bi mom gëna fonku que téré alcorane bi lool nak responsabilité parents yi la war nañ ci bayyi xel ma ngi ci profito di lancer message à travers cette émission di la gërëm bu baax di lancer message doomi julit yi fi nek jogé sénégal ni ay julit ngeen ñew fi mag japp leen ngeen duggal seen dom ci daar yi délé leen suivre ci biir kër gi parce que xalé bu féké né du def ay compitém ci biir kër gi du réviser alcorane ci biir kër gi moy c'est zéro kon nañ ci gëna gor gorlu yalla gën ñi ci mëna dimbali merci beaucoup ci tontu yoyu tay comme que nak émission bi du guddul tellement dañuy laal fi rek laal fi djublu nak tout rek ci li nga xamantene moy actualité suñu mbokk yi nek né Palestine tay fan yeb gis nga ñu ngi jakontel li nga xamantene vraiment lu doy war la lu metti nit ñi la mais nan nga gisé lolu tamit ci taxawayu l'islam ñak fayda l'islam ñi ci ne dikoy mbubo ñak fayda lañ def ñak fayda moy dom pot sax ci sot la bok bu ben julit bu nek defone jël lam amas neew dimbalé ko Israël Palestine waxu dimbali waxuma ñu jox len alal waxuma ñu jox len ay bombe waye dimbali bi moy nga jël sa kuru sax taxaw ne yow yalla kan ma ngi lay ñaan lool ci dimbali la bok waye julit yu ñak fayda ño fess del ci adina bi luy lool moy tay da nga gis pays golfe bi liñ yor ci pétrole liñ yor ci alal liñ yor ci nangam nak lim beure genn wal gi yeb Israël lañ andal bayi sen mbokk julidi ta suñu borom subhanahu wa ta'ala dafa waxone dimbalil sa mbokk unsur akhaka zaliman aw mazluman dimbalil sa mbokk julit bu togné ak buñ ko togné rawati ni ñi dañ leena togn di leen ni jaay doole tay dafa jotone président julit yi nek ci adina bi yeb fu ambassade Israël nek ñu wax ambassadeur bi ñibil sa dekk wo ñom sen ambassadeur mu ñibisi parce que kan mëno ñu nek presque 1 milliard et quelques ci adina bi ñu ñi xogn ñor ñaral bis bu jot motax le président turc bi on le remercie man suma ko suma mënon mang koy fexé pour xol nan la koy joté ak lettre pour remercier ko
heure buñ laalé musulmans yi c'est le seul qui parle dafa ñaaw tay le président Macky Sall moy président en exercice de l'OCI liko waron moy mu bind pays julit yépp yi bokk biir OCI né wo len seni ambassadeur ta ngeen délo len seni yoss ñoñu délo mu bind len né len dëkk yëm nañ manifester pour wané né kat Palestine dañ koy soutenir 1945 ba légui ñu ngi leen di doori bombe dafa ñaaw 1945 ba légui ñu ngi leen di doori bombe tay ñi faral Israël nebuñu ko américains buñu wax dañ nan les alliés particuliers d'Israël France Burki Demo Ndiaye sen président bi nga xamé ni ñu ngi ñaan Yalla mu alako Burki Demo Ndiaye la taxaxoma dem la taxaw ne bu fi ken manifester kon ñun julidi am nañu droit wax ak suñu président wax ak suñu iliman ñu jappalé Palestine ci suñu kemtu lay katan ndax khutsu suñu borom subhanahu wa ta'ala mo wax né ci julidi la wara dess fa la yonenti bi rañane lim asman yonenti yeb fa lañ tayé yonenti bi sallallahu alayhi wasallam jité len terre bobu julit yeko mom buñu sank lillahi wa rasuli jël ay xalé ay jigen di len ray ba paré le président taxaw man dem dama ko sian sama rang dañu wad ab dama mère ba dem teudi mu né paré gul di len payer les pots cachés parce que dañ len continuer di bombarder adina bi yeb taxaw di sétane ana makkah al mukarrama ak sen doole ji ana kuwait kenn mo ci wax muy le président turc mais c'est grave en tout cas ci gatal moy julide ñak fayda buki bu dabé gayné ci doxine ci doxine bala cela veut dire que aussi comme niñ ko waxé rek moy julit ñom en général da fay melno jamm su amé rek ñu and mais su problème amé rek ku nekk tok à sa place ñu dem rek fi nga xamantene moy Sénégal hein té ñu fay dund lo xamantene toujours man da fa melno bima juddou ba lolé lu la fi fekk à chaque fois dañuy am ay problème koor wori da fa melno ñom ñëpp du ci ben diiné bi la ñëk yow lan mo waral lolu ñak fayda xamul tax ñak fayda moy tay bu magal joté kèn do wax tay la magal gi ci ñi suba la magal gi ci ñé bu ñe gamu kèn do wax gamu gi tay la ci ñi suba ci ñëlé waye ci corité tabaski rek lañ ko am corité tabaski force ki ne tay lay corité kèn suba lay corité te gamu ñokay and magal ñokay and tam xarit ñokay and mais ñun ñoy ñan d'abord te nak c'est grave parce que yoonte bi dafa wax né wor bisu corité dafa haram ku ko def rek jappal ne yow togn nga suñ borom te bula balul bakkar bo mën la ci duggal safara c'est dire nañ jema and nek ben et en plus ma yox barki dem mané tay ki la wax wèr wi feñ na tay nga wéddi ko ëlëk yow yaay xewlé mu ñëw fa tok dila tag c'est dire mom gëm na la wala gëmu la respecté na la wala respecté parce que man tay gat suma né Sophie Dior kan néna ma wèr wi feñ na mais duma wori parce que man Sophie Dior doyuma mais bo mo woy ci sa gamo mam waruma fa dem parce que doyoma mais man ma fay dem nak yobul nak alal gu bari wala na mak yow suñu mam ye da andi demb ak tay ñak fayda la c'est à dire Sénégal buñ mënu la andi ci ben corité ba nonu l'islam yi moy ñi jité adina bi wala taxaw diñu koy régler c'est grave ci say bir wax da fay melnu l'islam bi dañ koy mbubbo lu ngi len arranger rek lañ koy défé parce que au Sénégal toujours ñaari julli yoy da fay am am lo xamantene tamit aussi oustad si fogg ma laaj la ko bon lu yag am la tamit mais toujours day répéter da ngay gis au Sénégal ils disent que dañ nan gewel bu du sey guerre bi du sey teug bi mais dafa am luma jaaxal dañuy gis tuba bu jogu fi la ñoo tak sen dom lolu affaireu adala wala ci ay affaireu famille la ñak xam diiné parce que tay tu ñun Bergamo gi ma min xam fi modi fi nek ci bay teug lañ parce que ñun ñep ci wéñi lañuy liggéey ko fi laaj mu ne le soudeur la wala métal mécanique ben ño fi def lenen te ñun ñoy dem Sénégal ñu may ñi xalé yi c'est à dire l'islam xamul gewel l'islam lim xam moy ab julit julit bu goor su ñaané julit bu jigen te ñu gëreum jikom nañ ko ko may julit bu jigen mënta sey ak kenen kudul julit c'est à dire ce sont des règles yu fi nek mais nañ ñu dañ fi tek li dem xoli ji lenen c'est à dire ñun Sénégal problème biñ am moy au lieu ñu jaamu yalla dañuy jaamu yalla ak suñuy mam jaamu yalla ak suñuy mam bokalé la bokalé la Sénégal moy rew bi dakk bokalé ci adina bi neexulaw deg tay
xabru serigne sek ak serigne diaw dañ fay dem nan yow yalla ma ngi lay ñaan yalla nga ma may ci barke serigne sek mi ni yow yalla serigne sek may ma mais serigne sek lu mu la meuna may ta mu ngi ci biir souf ci xam nga lay dem ziaré ji wali yu buy dund mo upp doole te gëna bax dem ziaré wali ju budé ki meunal bopam képp ku dé bayina projet bu meuna non bopam dara du égli projet yaakar na ko mu ngi ci biir souf ci et en plus ñu dañuy yaakar serigne sek ak serigne diaw te serigne sek ak serigne diaw mi ñu yaakar dañoo am yaakar ne ñinga aljana mën na am ñinga safara ñal nañ dama aljana mën na am parce que yoonent bi sallallahu alayhi wasallam dafa wax ne yoonent yi ñinga aljana amul wérante mu wax fukk ño xamé ne ñinga aljana Abou Bakr Omar Ousmane Ali Talha Zubair Abdourahmane Ibn Auf demé 10 personnes ils se bouwé so 10 yoy yaakar rek fi nek tak nit ku nek nak def na bakar bo xamé ne suñ borom subhanahu wa ta'ala bu ko ci topé dugal ko safara yonenti bi dafa ne mom ci bopam bu ko yalla yeureumul sax dugal ko safara comme yonenti bi may wax lolou waxuma kenen motax nga gis buñ démé makka bëgg taxaw ci xabru yonenti bi di bëgg def yenn folie nari pousse ñu jall dem parce que yoy du fa am xabru te légui li gëna graw nak Sénégal moy dañuy jël xabru def ko ci biir juma te lolou dafa haram ci l'islam xabru def ko ci bir juma nit duñ ko sul ci juma juma mën na mag ba fekk nit waye oustaz lolou yag nañ ko fa fekk de ah l'islam nangou ko de bari na ay kilifa yo xamne ci juma lañ def ñi koy def ñolo gëna xamne dafa haram yoonenti be ko téré ba pare ñu koy def wa motax sénégal dañuy jaamu yalla jaamu suñu imam lolou ci problème kon bok cela veut dire que ñun fiñu waron jaar jaaruñu fa dedet dañu wacc yoon bi dañu wacc yoon wi te ko ci waxal mu ne la pourtant serigne diw moko wax ma koy nuyu de passage Gaston Meng dafa wax benn baat bu am solo daf ma frappé dañ ko invité télévision waji nako lamb dafa haram mu nako yaakaru mu ne dafa haram parce que serigne diw ak serigne diw ci tour yi la jaar ñom ñomay wo nan ma jëlal ma sama talibé sangam pour mu bëré mu ne bu aramone ñom ñom koy wax sari et pourtant lamb dafa haram football bu fekké né heure djulli jonne nit ki demul djulli ci day haram ci mom deug la way merci waxtan bi rafet na lol li nga wax lepp amna solo lol oustaz abdou gueye mais du téré rek ñu dem tamit ci toujours rek fi ci immigration mu nek lo xamantene yow yag nga fi tamit ci italie nan nga gissé taxawaay sénégalais yi par rapport ak année yi passé parce que immigration deg nañ ñé té gis nañ aussi amna ay jafé jafé amna ay changement aussi amna yaakar mu gëna changer ci côté bu positive parce que ma ngi nuyu de passage le nouveau consul général Mohamed Lamine Diouf nek nit ku yaatu obbi ay loxom talal loxo doomi sénégalais yi nek fi ci nord bi pour ñu andi dem liggéey lu ko war la parce que immigré la won comme ñun donc xamna suñuy problème motax bimu ñëwé machallah barki dem ma ngi koy wax né buntu consulat gisatuma ko fay taxaw lolou avant avancement la ci ñun bu ñëk fa lañ da gis ay mat la ay nit difay fanan te lolou amutu fi lolou kon avancement la immigration da fay yor mu changer suñu soxna yaang fi suñu doom yaang fi juddoo dañu wara dem ci côté bu positif mais en général ñun ci négatif rek lañuy dund imam pakistanais bi nek fi daf ma jox leçon bo xamé né bëggo nañu tariko dafa na ma ñun pakistanais yi su fekké né soufi dior dafa bëgg tijji boutique cheikh day andi 10000 euros makenza andi 10000 euros ma andi 10000 euros ñu jox la 30000 euros ye nga dem tijji ji boutique nank nank chaque fin de mois ngay rembourser et ñi dibolante sen biir da solidarité ñepp buñ bëggé jënd ci yow lañ jëm sénégalais nak day tijji boutique am tay makenza day tijji boutique di jay ceb ak dewliñ netato ak geejji ma wara lepp dem ca mom ma wara jëndi dem ci chinois bi duñ avancer lool moy anduñu dal moy suñu problème ku lambi golo la ku jog rek ñu padd mu daanu du non ne yeenenté jamm ta waxna surtout yeen jigen yi fi nek and leen te yeenenté jamm budul lool xalé yi ñoleen di toroxal sama dom day nop sa dom ta fekk ma ak yow jubawuñu ma ko non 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 doomu sofi mom non doyna doyna eh fekk xalé bi mom dugg na ba egg fi
problème de fay ñew il faut nga accepter mais yeneenté jamm ta commencé xamné fi lañ dëkk musna la wax mané la crise bi passé ni xamul ko andi modi ñoo fi nekkon nan non man 10 ans ma ñibi 15 ans ma ñibi 15 ans joon ñibi wo yalla jox la crise bo xamé né do ñibi do lam sad bul ñaan lo du lo gëmul man bu yalla défé jamm ma ci bu retraite après retraite sax ma ñu kon yo xalaato de lu Sénégal installé wu fofu pour liggéey fofu lan mo nekk Sénégal xalé yaak fa di mbeuk geejji mënu ñoo liggéey policier ay am xaliss sama mënu ma politique wala lamb bo amé doolé té man awma doolé bayima tok fi am sama sutura yaangi nan xalé yaangi mbeuk geejji di ñëwal mu nekk lo xamantene nak aussi ay risque la ño xamantene sen bakkan sa daf ci dess yow ban conseil ngay jox jeune yoy c'est vrai que dañu bëgg liggéey amuñu motax ñuy ñëw bo fi yow lan nga leen di conseiller amna ci dom ju nekk fi ko xamé né presque dafa né daf ma def bayam mu nekk ku bax mom way juram dafa gañu bu jigen way juram bu gor gañu déssawul kenn amul liggey mbeuk geejji daf koy gëna yomb mom néna ma man bima ñëw fi dund ak dé la yamalé vraiment alhamdullilah rabbil alamin amna kay itam mu ngi liggey mu ci jamm xalé yi dañoo sen espoir mo jeex ci ñenn ñi ci ñeneen ñi nak dañoo ñak fayda parce que da ngay nek Sénégal wala dem jaay ji mbuss sofi man jaay na mbuss ñaar deureum école day tejj wallahi alazim ma dem ci marché bi jënd sama paquet mbuss 300 francs wër di ci feug jaay bi ak marché poisson ak marché yap bi nek biir marché tiare di jaay mbuss ñaar deureum man ane yi ma mujjé jang yeb ma jënd sama bop fourniture ci mbuss ñaar deureum mu jigi nak ma yegg gratte passé na marché tiare may dem seras di jaay mbuss juroom mbuss ñaar fuk ak mbuss 125 boy ko tejele 3 mois fu 2 heures joté ma wacc ñew réviser sama leçon xalé yi nekkon ci commune ma jëm leena dajalé pour dene defal cours de vacances 500 par fin du mois bu école tidié ma jël la sama bop fourniture c'est-à-dire Sénégal dafa am ay sous métier dem leen jaay mbuss dem té dafa am bénéfice dé 300 ngay jënd paquet bi jaay ko 1000 francs man dama ko do assurer par jour mais xam nga oustaz tamit dafa neexul nit ko jang ba am ay diplôme vraiment muy taxaw fe di jaay ay mbuss ak yoy dafa metti yo xalaatone tamit ke sun nguur gi tamit amna neneen mu non taxawé ba xalé yoyu duñ dem bay mbeuk geejgi Sophie Italie nga nek fi amna fi amna fay ingénieur yo xamé né opéra yo lañuy def wa mais xam nga opéra yo wuté nak jaay mbuss ben la am différent parce que opéra ingénieur yo xamé né tay ñom ñoo dem nek ci di jaay billet avion c'est-à-dire neeku ne li nga jang nak ci wara liggéey ñepp mënu ñoo liggéey ñepp mënu ñoo nekk ci bureau il faut ñi nekk ci tool yi ñi nekk feneen waaw comme li nga wax nonu xam nga neeng il faut am ñoo xamne dañuy nekk ci tool yi ñi nekk ci geej bi ñi nekk feneen mais comme ni ngay gisé ni ani yi ñu nekk ni ñu am gouvernement bo xamantene je critique pas mais ñu remarquer lo xamantene aussi ñu ngi koy dund fofu les jeunes dañuy nekk ci dara waron fa am liggéey comme par exemple ñi ne ci geej bi ñu jéki jéki melnu geej bi dañ leen ko très mais est-ce que ñoñu dinañ mëna avancer ci té fekk ñom geej lañ xam dañoo mag juddu doon nap légui suñu démé ba yenen bateau di ñew fiñu waroon yegg ñoo mënatuñ fa yegg ñoñu nan lañ mëna def c'est la population est-ce que fofu tamit ben côté gouvernement bi amu neneen nu waroon taxawé parce que bëgguma tamit ñu jël footi rek jox ko les jeunes gis nga la jeunesse sénégalaise dañu ñu ci bari ñom dañu takul seen diggi yow loolu nga gis dara loolu la gis sa gouvernement mënul lepp li ci dess ñun ñokoy yeggali mais ñepp dañuy tok di xaar gouvernement muy melni rek nga jël sa juroom ñenti doom ñu tok ci ginaan pa bi mais pa bi du def lepp pa bi agn reer ndek lay assurer li ci dess yeen koy utal li seen bop c'est à dire gouvernement mënul yegg fepp ñun ñokoy motali accord yi nga xamne dañ koy signer nak ak yeneen dëkk yi war nañ diko xolaat aussi waay parce que bu dee jeune yi fofu lañ doon dem nga jël ko def ko keneen diko revisioner diko xol bu baax parce que lu am jeriñ la parce que man am na ci yo xamne d'accord ma par exemple Icon City c'est à dire nekul sa xalaat bu ñu wara wax biir Sénégal parce que loolu mooy na góor jigéen dagan na lu bon dagan say yoyu waruñ ko signer am na yo xamne dañ ko wara xolaat waaye am na yo xamne ne bul fàtte ne ñun ay doomu topp lañu ñun France moy suñu bay Amérique moy suñu mam
buñu joxagnalé dañ fay jaar mu neex ñok mu nakariñu sax yoy dafa wara commencer dañ mu bu jamm mu lay ba suñ baat mais à part accord yi jeune yi nañ tak seen digg dem liggéey. D'accord, merci beaucoup Oustaz Abdou Gueye. Comme que l'émission est très bien, nous savons que nous avons fait une émission. Nous avons fait une émission et nous avons fait une émission. Inch'Allah. Je vais vous donner ce dernier cadeau, un message que vous lancez, un conseil aussi que vous donnez soit au gouvernement ou à l'état des jeunes au Sénégal ou bien ici même. Le gouvernement, le conseil que vous donnez, c'est que vous avez fait une émission. Le président de la République, il a fait une émission. Dina taxaw ben sénégalais bu né mu layoko ak mom durant bim nek président bala muy djégi sirat Abdallah ibn Omar ibn Khattab daf ko xonné duma ñaan mukk yeen ngeen djéma ñew nek buru julidi man rek doyna ci layo ak julidi gouvernement bi nañ bayyi xel lolou nañ djém seen kimtulay katan liggéey li ci dess ñu bayyi ko ci loxoy yalla té ñu dimbali nak sama gaay muy wa Palestine jeunesse bi nañ dem liggéey ta wek magni jox leen cieur immigré yi nañ xamné fi lañ dëkk ndax buñu démé Sénégal ñu ngi nañ leen kañ ngeen ñibi nañ xamné fi lañ dëkk jéema défar fi ndax bu fi baxul Sénégal mënta bax waye melni Mali Sakho rek jënd Mercedes jëw bu Sénégal fi ngay pédaler di liggéey bo déwé da nga xaru modi nañ lek yu bax waye top ci passa bi bo demé Sénégal motax ko ci bu demé Sénégal febar parce que tamu ñu topato ci gattal dal nañ jema nek ben ñun ñep jema and bañ am sens interdit ci kenn ak kenn ko mëna andal nga and ak mom ko mënul and nga masla ak mom et la vie continue yalla defal ñep jam. D'accord, merci beaucoup Oustaz Abdou Gueye. C'est mais vraiment pas fatina, il faut me remercier suma soxna adja pen daaw vraiment nek jigen ju bax wër koor gi yep momay jox ndagu ba paré néma korité bu jot malay solo yéré daw moma solo ren mo jaarat fi ñi ngi ñaan yalla yann barkel njabotam ba sama turundo exi né wut ñaari cheikh nak goor ak jigen kenn ki sofi yo kenn ki jeexna lolay am inshallah amin dina ma neex bëgg na ay turundo yu bari amna buma cheikh dik sa inshallah du yag legui dé merci beaucoup c'était Oustaz Abdou Gueye ñu xamé ko nak ci Oustaz Sayer Gueye aussi nek fi ci Italie c'était un grand plaisir recevoir le té ñaan yalla tamé ñu défal yenen plateau ñu gëna waxtan ci lu bari lu jëm ci diiné lu jëm ci actualité inshallah ma ngi lay remercier bu baakha ba di remercier tamit ñi nga xamantene ñoo nekkon ci technique bi muy Mackenzie ak Cheikh sans oublier tamit téléspectateurs yi doon ñu sétal di leen jox di dajé benen merci à vous au revoir.